asalaamaaleykum wa rahmatullah. ndax wootekati salafiye yi jamono jii di salafiyelu te seenub salafiye ba léegi mënuñu laa fu ko teg lu dul nee nañu benn hadis boo xam ne yonent bi doo xam ne xarnu bi gën ci xarnu mooy sama xarnu ba ca topp waaye kon ngay bëggan rek nga waroon a jël waaye yow doo jaal leele ba ca bu ñaareel ba bu ñetteel ba ñu ni ñoom foofu la ni roy bàyyi bi yonent bi doon te salafiye yee nga xam ne ñoom noonu lañ tudd moom te suñ in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bihi nassa xiyaaru salaf yooyu de xamoon nañ leen ku mel ne xasanul basri yi ak ñeneen waaye ñooñu moom wuute nañoo guddal sikkim yi ne fii di bëgg a rey nit ñi te xamuñu dara waaye nag aka ñoo mën a occupé ab nopp buñ jàppee nit ki ba bako dañ koy gëmloo ni ñii si des yëpp dañoo réer te da nga yaakaar ne sax yàllaa wàccoon di classé nii murid dañoo réer tijaan dañoo réer ak yooyu waaye seen xalaatu bopp képp la xalaatu Muhammad ibn Abdul Wahhab ku juyoog moom xalaat ku ne fexe na ban bind ay mu jàlladaat ci ni la doo nitu diine ba tax na da ngay dégg seen kilifa yi mag yi naan waa bidaa gën di caaxaan yonent bi mëstu ko woo kenn te bindul kenn nit ñi ñooy waa bidaa waaye ñoom ñoo yor seen sélection rek ñooy sélectionné jàpp na ni itam noo moom kaaba ga te yonent bi nag ñu ci bees ñoom dañ koo yab Sayyidina Muhammad doo ko dégg ci moom wasalaatu wasalaam ala rasulillah waaye nangu ni seenub sang la ñu néew ci ñoom ñoo ko nangu maanaam bis buñ tojee bopp nit ki nag day ñëw naa yonent bi maa ko gën day gën ko bàyyi ndax ahadis yi nga xam ne dafa ñëw di jéem a wax naan way juru yonent bi ñu ngi leen di buggal ak nangam te ahadis yi moom yu ci bari wérul hadis yi ñàkk a wér yi kenn xawul du toll am na yu wér yu bare yoo xam si dañ ko see génne ndax yi nekk ci xóot ni ya saasane ma ko ak yi nekk ci silkul jawaahir fi axbaari sarair ak yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu bind na ko ci arbauna hadisan tuddee ko nafaa'isu durar fi kalimaati xayri busar ñoom duñ ko nangu ñoom lépp lu nit yàlla yi laal rek boobu hadis ba ci Xasaali yi lim indi ci Ihyaa Ulumuddin duñ ko nangu li ñëw ci Futuhaatul Makkiin duñ ko nangu ñoom daal seen hadis yi bopp daal ba noppi nag gëm loola nii la nag bul jàngi yee téere boo ko jàngee da ngay réer ñee ay bokkaalekat lañ bokkaale ñun leen mooy lan i'tiqaadiyan qawlan wa fi'lan ñu ne bokkaale mooy soo màggalee nit te malaaka yi sujjootaloon nañ aadama xanaa kon malaaka yi dañoo bokkaale ak yàlla te sujjoot boobu ñu sujjootal aadama du sujjoot bi murid yi nuyoo yooyu de ak xaadir yi waaye sujjoot ala daa la juróom-ñaari cër yëpp lañ sujjootalee aadama te aadama nit la woon Yuusufa itam ay doomi baayam defaloon nañ ko kon ñoom seen mafhum ci diine moo gàtt ba waman azim sha'airillah waman azim xurumatillah kaaba ga ne dañ koy màggal am na loo xam ci kenn ñëwu ko faa xurum ba dañ koy màggal kenn ñëwu faa rendi am na yoo xam ne kenn ñëwu ko faa def jàkka dañ koy màggal am na yoo maanaam yooya ginnaaw ay bërëb dañ koy defar asumaan nit sunu borom dafa tànn ci tedd ci biir weer yi ci biir bis yi ci biir waxtu yi ci biir nit ñi ci biir pàkki suuf yeeg lépp ñoom dàq nañu lépp weddi nañ lépp léegi nag xeebloo googu ñu lay xeebloo ñëpp dañ ciy déglu koo xam si témoignage la témoin oculaire la ndax moom ne bi mu leen tàmbalee déglu dafa njëkk a xeeb ay waajuram jàpp ne ni ñoon jaamoo yàlla baaxul xeeb ay mbokkam xeeb ay borom xam-xam waaye nag moom yàlla da koo defal ni man ndax Sëriñ Abdourahmane al-Quddusi la déglu nee na jàngat Sëriñ Abdourahmane ni mu péegee téere yi ba noppi doon mutasawif nee na ci la ne kon man bootu ci njuumte laa nekk de waaye léegi nag na mu tëjee wax ji mooy dem na ba nga xam si léegi boole koo xam si nee na ca nga bokk ca gaayee mu jugee nga bokk maanaam même boo amoon xam-xamu miraas sax du ko jàng ci yow ndax dañuy yàq xol dañuy yàq pas-pas yéen xale yu ndaw yi yeewu leen ci wax yu yomb yi ne rek ak sallallahu alayhi wa sallam yooyu di guddal baat ak di guddal sikkim ak di gàttal tubay yeewu leen ci loolu dem leen ngeen gëstu ji dëgg te man ibbi naa ne sama bunt nee naa leen ngeen ñëw sama groupe yi jàng incha allah suñu borom mën nañoo dimbali ñu dimbalante ak yoon doon ay dëgg jullit yoo xam ne innamal mu'minuuna ixwatun du ñu rëy ndax rëy du jikkoy jullit alxuraan dafa woon falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu man ittaqa bu fi kenn nekk di sellal la boppam man salafiya laa yooyu yaay kan doo kenn noo la su dee dara des ci rek lu woote ko noo la gën di salafiya foofu noo la gën a doog saxaaba yi su dee nag photo yi amul waaye saxaaba yi ma mutasawifa yi la ñuy nuroo te loolu koo xam si yàlla koo xam si mënu koo gis nii laajal seen borom mu wan la ko ci gént mun la wanee rek ndaamal daaru ngay gis ku mel ne Maam Cheikh Anta ku mel ne Cheikh Massamba Diop Sam ngay gis ku mel ne sëñ Rawaan Ngom bu Paal ngay gis ku mel ne Cheikh Ahmed Tidiane Seck
Canaba ma dem moom ngay gis ñii ngay gis ñooñu mutasawwifu ne ndax ni ñu waxee seen melo ci téere yi ñooñu ñooy muridi kaanu ilal uxra sawun tilaaqi is wajjahu darata bi talaaqi lam yatruku li zoxalin am imlaaqi amran min al mudabbiri al xalaaqi bal sabatu fil amri bil aswaaqi lam yulhihi mahalu ghina al aswaaqi wa kassafu du jannat al afaaqi bil ilmi wal amali wal wifaaqi loolu mooy nun loolu yi moom nu na moom muy aji am solo yoo xam ne dafay waxaale ci suñu lisaanul xaal ñun ñi ndax dañ koo dund jamono yi ñuy doog a tàmbali jàng am ñu daan dugganteel dem bay xaw a di tàmbali fir iji buñ gisee xaala xam ne lii xaala la buñ gisee zahaba xam ne lii zahaba la dañoo ñiñ doon dugganteel nag dañoo jàppoon ne ñoom rek ñooy ay boroomi xam-xam ndax dañoo góndi woon ba mujjoon ñu xawoon a xeeb sax yàlla ma yàlla baal ci wax ji suñuy way jur ne ñoom daal nii ñuy jaamoo yàlla wala nangam ak nangam nga xam ne bu ma leen di bu dëkk bu moo masaan jóge ci fa ma doon jànge bu ma ñëwee ci dëkk bi daa nekk damay xeeb waa dëkk bi waaw bu ñuy julli maa ngi leen di critiquer bu ñuy woor maa ngi critiquer ndax xeeboon leen lool jàppoon ne lii ma nekk dara la ndax jaar naa ci ak waxa bi am naa ci juróom-ñeenti at daanaka mën naa wax ne waaye daal comme ni ko suñu saa waxe gën di lu may gën di gëstu di gën di dugg ci yëf yi di gën di nekk ci téere yi liñ may wax ak li ñu teg sama bopp may gis muy xaw a am ay safaano may commencé di wàññi ndànk-ndànk waaye mën naa ne daal man li ma dëpp ak li ma xeetali mën naa ne sëñ Abdourahmane Mbacké mën Abdou Khoudoss ndax damaa nekkoon koo xam ne dama bëggoon xam-xam lool daan ko topp rawatina xam-xamu majalis fu ne jàng naa fa nag jàng naa sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Gaye bu Louga jàng naa sëñ Ali Gaye bu Louga jàng naa sëñ Ahmed Sissar jàng naa fa bare waaye bu ma tàmbali diglu ay téere ma gis téere buñ tëral ci majalis rek leeral na ko leeral bu leer waaye ànd ak loolu lépp nag muy dund tasawuf ju sell ma ne ma daal di posé sama question bopp question ne waaw man est-ce que nekkuma ci erreur man bu dee xam-xam sëñ Abdourahmane mi moomu ko ëpp maanaam moomu ko ëpp foofu bu dee ak jaamu yàlla bu dee ak ragal yàlla ba noppi nekk ab tasawuf nekk taalibe man daal nag yaakaar naa ne war na ma commencé nag di wàññi ndànk di wàññi dama mujj ba ak wahabiya dafa mujj daf ma élargir yàlla nattuma ba diglu ci ñoom kenn wala yor seeni téere ak lu mu am xam-xam même xam-xamu miraas bi yi nga xam ne maa ngi koy jàng sax bu ma demee ba xam ne kii koy jàngale ab nangam la bokk dama ko fay bàyyi dem jàng ko ci kaneen waaye ku ci yàlla dimbale daal yàlla defal na la tawfiq waaw ndax dañoo xatal diine lool te diine xatul